tante mu dem marché. man indil dara foofu ma jox sa tante mu dem marché. non man yoruma de yoruma de. ñànku yow la moo tax doo joxe dépense ci kër gi. man lan moo tax may joxe dépense ci kër gi pour lan pourquoi ça. parce que sama doom nga. waaw yow da nga daan joxe sa baay. baay man sama baay dama ko doon yërëm di ko dimbali si dépense kër gi. man yërëmu ma la ah lan la di day wax day xalaat. xiifuñu maruñu de mais dañoo ñàkk balan loin lañ ñàkk. merci beaucoup papa léegi bu ko defee dañuy bàyyi ki nga xam ne moom moo di Aba no stress nga xam ne moom koor gi moom toj na ko rajax léegi dañuy bàyyi ak Aba kàddu gi moom tamit mu daal di nuyoo parce que ñëpp a ngi koy xaar ci Aba lan nga parce que lii nga teg nii lu exclusivité la lu bees tàq lu exclusif nga teg fii parce que koor gi moom li nga fi def kenn defu ko fi invité ay bu Aba nañ la bàyyi kàddu gi nga daan nuyoo Aba maa ngi lay nuyu ay maa ngi lay kontaane bu baax a baax di la jaajëfal kan yow tamit kenn yow maa ngi lay kontaane aussi di la fay tamit bu baax a baax parce que lii ñu mënti def tamit ak lu ñu mënti def ca aar moo ko waral parce que aar moo laaj boobu gëdd bi yaa ngi dégg très bien aar moo waral loolu parce que ñun tamit lii la ñu am parce que ci la ñuy très bien ci la ñuy suturlu waaw maa ngi lay kontaane bu baax a baax jërëjëf Aba bu ko defee rek ça plus tard ñu nekk ci bopp ba léegi ñu invité ko ci mel ne ma jox ko Badiane même Alaaji Papa Mansour Mbaye nga xam yàlla du juum du jël yëfu dem jox ko Tafa loo dama doy waar loo tax waa yow looy def nii. sama xol bi laay kolewaat. kii de sadik na. Ngoy dénk ma sa xol bi. dénk ma ko dinaa ko yor. waaw mais yow sa xol bi wala bu meloon nii du gën wala. parce que sa xol bi moom non du ma am temps bi moo tax dama am